Monsieur le Président, gannaaw bu la nuyoo ak mboolem ñi nga nekkal yépp sa cabinet ñoo ngi lay ñaanal sa fan gudd lool te nga ànd ak wér lool te ànd ak jàmm ak aafiya lool gannaaw bi ñu mayee daje bii tey ñoo ngi lay sant monsieur le président cant boo xam ne am na fu tàmbalee waaye amul fu mu yem ñëw bi nag bi ci njëkk mooy li nga jëfal réew mi jëfal ko Afrique gépp diiru fukki at ak ñaar yi nga jiite réew mi lépp baax yàqoo ci lenn àdduna sépp dina ko sant rawatina réew mi xamuñu de ci siècle yi wéy koo xam ne jëfal na Sénégal wala boo koo xam ne liggéeyal na Afrique ab réewam ci wàllu xam-xam ak ci wàllu politique ak ci wàllu démocratie bi ko ñaareel mooy bokk deret bi nga xam ne dox na diggante Mamour Dola Wade ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar tàmbalee ko ci Yirim Mbagnick Wade ba ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ndax dama daan wax sama waxtaan yu bari ne Yirim Mbagnick Wade Banda Wade Fat Fall Wade Mor Wade Dola Wade noonu la ma ko sëriñ daan waxee bi ci toppit mooy keroog bu sëriñ bi ñibbee àjjana nga dakkal lépp fekk na ci campagne électorale nga bàyyi lépp bokk ci kilifa yi fa njëkk loolu sori na lool suñu xol duñ dañ mukk nag di ko fàttaliku te di lay ñaanal sa borom gën la fay yàggal doole la gër defal la kàttan barke sëriñ bi monsieur le président lii fedd di loolu rek te di ko dëggal mooy soxna Wade Khady Wade nga xam ne man nii xamoon naa ko ngir ci keppaari sëriñ bi laa yaroo lii nag Wade lu tuuti la lu bàyyi ko ci lu bari mel na ni koppum ndox fu nu tànga ci géej yëngalu ca dara Wade li nga jëfal réew mi yàlla na ko yàlla fay li nga liggéey ci Sénégal ak ci Afrique ak ci àdduna bi yàlla na ko yàlla fay li nga def si démocratie li nga def si politique li nga bind ci ay téere ci xam-xam jëfal ko réew mi jëfal ko suuf si ñoo ngi ne ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa sunu borom yàggal la fi déwéral wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa saalih jaay yo xayikum wasalaamu aleykum